dañuy baale na jéggale na du ma fayu kon loolu taalibe bi tamit war na ci jàngale ab taalibe warut a fayantu ab taalibe warut a fayantu ndax ba mu demee ba jekk su waxee yàlla alagal tubaab yi rek mu alagal leen waaye dana leen jéggal te ba muy jéggale booba mën naa fayu waaye du ko def ndax dafa am ñaari ñuy wax jéggale ak ñàkk pexe bokkul te boo fekkee xale bu ndaw boo xam ni yaa ko bu doole soo ko tooñee balaa xale bi ne jéggal naa la tamit da see mënul dara rek waaye soo mënoon dara mën naa mu jëfanti ko ak yow waaye foo fekkee xale bu ndaw mu tooñ la nga xam ne mën ngaa def ci moom dara waaye nga jéggal ko kon loolu mooy baale ndax yaa ko bu doole yaa ko mën kon sëñ bi moo mën tubaab bi ndax def nañ ci moom lu nekk jaar na ko ci façon métti boo xalaat lépp lu yóbbu bakkan waaye teewul mu sax fam sax musta randu lu toll ni bënu puso ci gëm-gëm yi nga xam ne amoon na ba tax da leen jéggal waxaat feneen ni afawtu li wajhi llahi maa sawfika alkarim nga xam ni dafa jéggal waaye yëmul jéggal waaye da koo ànd ak xol boo xam ne xol bu sell la lakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi rabbi lmuhliq alxannaas kon moom dafa jéggale kon nag taalibe bi war nañ ci loolu di jéggale donte buñ seetloo ci biñ ko yóbboo Ndakaaru ci koy doomu aadama xaw na koo dugg tuuti ndax ku ne xam na ni ñaari guddi Ndakaaru lu metti woon la xam Sëñ Tuubaa moom jëmam moo dem bay wax ni ida zakartu dhalika al mabita wa dhalika al amira wa tasbita wala wa subuta taab ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anil maahi ne soo fàttaliku guddi Ndakaaru ak la nga xamante ne si moom la ma buur ba def muy gouverneur bi Sëñ Tuubaa ne damay bëgg a jël rek jaasi ko xeex tubaab bi waaye nag yonte bi nii la ma def walakin zabba anil maahi mooy yonte bi moo ni ma dama bëgg a gëm ni bëreet yonte ma ne déedéet walakin zabba anil maahi kon yonte moo ne ko Ahmadu ëpp naa def kon nga gis ni kon loolu jikko jun war a royee ci moom la te ku ne xam ne tamit sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni bu'istu li utammima makaarimal axlaaq yàlla damaa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet kon jikko ju rafet mottali ko moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam yàlla yónni ko moo tax tamit moom yonent boobu képp kuy am jikko ju rafet moo la ko pëli ba moo tax Sëñ Tuubaa moo la wax te jës bu ni wa huwa akmalul wala xalqan wa xulqan dahara wal mislu xatt lan yura waran yura fi si yonent sallallahu alayhi wasallam li yàlla bind lépp moo ci gën a mat akmal la jëfandikoo moo gën a mat ci li yàlla bind ci bind ak ci jikko nga xam ne jikko ji nag dafa yor ñaari facette bu fekkee indi nga lu baax di nga fa fekk nit ku mën a jëflante lu baax waaye bi nga indi sofaan tamit di nga fekk nit ku am fu la ci boppam noonu Sëñ Tuubaa wax ca mawaahibu wax na ko ci muxaddamaat wax na ko tamit ca miimiya in raama ilman aw raama zulman aw raama xulman baaqi liqaay nee na ku ñëw ci yonent sallallahu alayhi wasallam di sax xam-xam mooy fasaaka yuhda loolu mooy tontu ku ñëw di sàkku ab tooñ wa daaka fa daaka yuhda wa zaaka yurda mooy koo xam ne dañ koy alal mooy ki xam ne ñëw di sàkku ab tooñ kuy sàkku ab koom nag mooy wa daaka yuhda za bisaqaay fa daaka yurda wa zaaka yurda wa zaaka yuhda mooy indraama ko moom comme da ngaa ñëw ngir sàkku loo am boo ñëwee ne yéen saa sallam jox la ba nga doyul sëkk mu lay xaat ci muxaddama yaminu nabi fiha ataaya li sihda ndajoor yum saa sallam dafa am ay may ci koo xam ni ku bëgg lu baax la bëggum ju waaye yasaaru nabi fiha xafaaya li sihda càmmañ ba tamit képp koo xam da ngaa indi sofaat boo ñëwee fekk fa la fay fekk waxaat na ko ca miimiya kon jikko joo di rafet kon nekk loo xam ne lu am solo la
yonent sallallahu alayhi wasallam tamit wax ni nit ki dina am ci jikko ju rafet loo xam ni ki taxaw guddi ba mu jeex di jaamu yàlla du ko mën a am waaye koo xam tamit day wor bëccëg yëpp du mën a am loola kon jikko nekk lu am solo loo xam ni comme kenn ku nekk war nga cee góorgóorlu te di ko rafetal nga xam ne yonent bi loolu la gën a wén ñëpp moom tamit ndax waa Màkka def nañ ko lu nekk looy xalaat rek ci mettal def na ko waaye kon bu fatu Màkka amee ba mu ñëwee ñuy xaar ci moom ni kii dee fayu si waaye ba mu ñëwee daa jéggale nga xam ne Abu Sufyaan sax moom loolu la ko yéemal ni ko man li ma la wan lépp li ma def lépp nga ñëw ni ku dugg sama kër rek mucc na waaye yaa baax kon loolu kenn ku nekk war nga cee roy moom la Cheikh Alhaj Maalik di wax ca xasidaam ba ni tuddee min kulli wasfin hamidin haada afala tafdilin rajaul baraya yowma musdahimi nga xam ni bépp jikko bu rafet rek booy xalaat moom yéen sallallahu alayhi wasallam làq na ci afalu tafdil nag pour ko waxee mooy bu nee gën am na lu gën su nee baax am na lu gën a baax su nee tabe am na ko gën a tabe loolu lu ñu tuddee afalu tafdil yéen ci wax ba tey ni amul lenn lu gën a diis si balance ëllëg yawmal xiyaam lu ëpp jikko ju rafet amul dara loo xam ni moo ko gën a diis si balance ëllëg yawmal xiyaam kon loolu mooy li nga xam ni bëgg na ko jiital ci waxtaani muy wane jikko ju rafet wàccuwaay bi nga xam ni am na ko ci lislaam kon ñu dugg ci ñaareelu tomb bi ginnaaw bu ñu xamee jikko yu rafet yooyu am na ci yoo xam ne nag day taxaw ni jikko yu rafet yi dama ko fexe yàq mooy li suñu xaar gën ñu léegi mooy li ñu tuddee réseaux sociaux ñu koy wax xarala yu yees mu nekk loo xam ni tey jii lëmbee na jamono mu nekk loo xam ne li arab di tuddee silaah zu haddayn dafa nekk paaka ñaari boor mën nga cee jariñu waaye mën nga cee lor li muy jariñ bari na torop waaye ay li muy yàq aka bari li muy yàq ci jikko bari na torop su waxee xarala yu yees lañ ci nam mooy ay njëfandikaay la yoo xam ni nit ñi dañ koy jëfandikoo ba mën a jokkoo seen biir mën nañ ci jëlu mel ni téléphone da ngay soxla léegi koo xam ni ku nekk Dakar la wala ku nekk Touba wala place bu mën a nekk ci àdduna nga jot ko léegi ci lu matul ñaari seconde kon loolu njariñ la te bu njëkk mag ñi daanan wax ni nit sax bu masaan a génn àdduna dañ daan jël aw fas wër di ko tàgge te lu yàggul dara la fi ne yooyu ñuy wax ay boo génnee ci téeméeri at daanaka du ko sax mat kon jamono dox na bu baax a baax waaye gis nga tey xarala yu yees yooyu dañoo dimbali ba tey lépp rek dafa yomb tey yi nit bu génne àdduna balaa mat ñaari minute ñëpp mën nañ ko xam waaye nag mosan ko wax fii ci waxtaan fii mu doon def ndax thème bii mosan ci def waxtaan loolu ni ko nit ñi defee ëpp na nit ku génne àdduna rek ñu dundal rib taf photo ba def ca rangooñ googu nga xam ne yow boo ubbi sa téléphone sax da ngay xaw a tiit ndax boo ñëwee ci statut yi moom ku génn àdduna ñu dugal te loolu dafa mat di tee lu mat di tee la ndax bariwaa na am na ñoo xam ni mën na noo bokk ak nit yëwugu ni sax ki génn àdduna waaye léeg-léeg ci xarala yi yeesoo ci lañ koy xamee te buñ ko yëgee mën naa demee ci ñoom noo xam ni kenn du ko mën a misaal kon loolu kenn ku war nga ci bàyyi xel bu baax ñu gën di bañ di yàkkamti ci yooyu doon te ni jumtukaay bu am solo la ngir tàgge waaye tamit li muy yàq bari na trop ndax bari waa ñu jële ay crise yoo xam ni mën na leen sax mujj génne àdduna te loolu moo ko waral te nit ñi moom dafa mel ni ko def benn phénomène boo xam ni dañ koy njëkkante léegi nit bu gaañoo sans ñu ñaanal ko waaye dina njëkk def ana ab photo est-ce que am na photo ñu fexe ba lijjanti photo boo xam ne bu am la ñu taf ca rangooñ nga
bind ci rib musa laaj ne man rib laa xamul mooy lan moom kon loolu kon mën noo jàpp ni ci yàq ci la bokk loolu yàq la beneen bi ci des mooy am na njariñ ci ni bari na lu baree bari loo xam ne nit ki mi ngi ko daan yàq ci temps tey am na temps boobu ngir jëmmi xarale yi yees yooyu ci ay liggéey yooyu def ak ci ay yitte yoo xam ni yooyu dox la tey daa nga jug jël sa tànk jóge place bu sori ngir am looy xamal nit waaye léegi fi nga toog ngay toog woo ko wala nga message ko wala nga envoyé ko vocal la nga ko bëgg a wax te waroon déplacé ko su boobaa loolu wàcc na kon nag ci jëmmi xale yi seen amee loolu kon loolu ci njariñ la bokk waaye bokk na ci tamit mooy day gën a dëgëral suñu ay diggante tey ji mbokk moo nam moo gëj a dégg yow la neex te yaakaar naa suñu borom dafa fonk torop ku jóg ak mbokk ndax wax na ni képp ku jóg ak mbokk dama lay jóg waaye képp ko xam da ngay dagg ak mbokk kooku dama koy dagg yàlla musal ci waaye bokk na ci njariñ yi nga xam tamit am na ko mooy dana mën a dimbali ndaw ñi ci nu man di sàkku xam-xam waaye nag jariñoo nu ko tey jii téléphone boo ubbi boo bindal man woo Cheikh Ahmad Bamba da lay waxal Sëñ Tuubaa lépp wala nga soxla benn téere wala téere bu borom xam bu mën a doon da lay bindal lépp nga daa koy xam xasida boo bëgg boo tàppee da la koy génneel nga daa di koy xam ak yeneen ak yeneen ak yeneen waaye nag jariñoo gi des na tolo jariñoo gi des na tolo nga xam ni mag ñi ay jamono suñu amal lii li ngay dégg lépp ñu naan réaliser na ko ci xam-xam buñ fekke woon jamono jii am matukaay toll nii dinañ réaliser lu ëpp li def kon ñu ne war na posé bopp ab laaj ñu en lu def ci loolu bu dee Sëñ Tuubaa liggéey bi lan lañ ko jàppalee ci jaaral ci xarale si ngir gën a tas am gën a tasaare am njàngale démb Tuubaa am na suñu benn mbokk boo xam ni mu ngi tudd docteur Cheikh Ndiaye dafa bindoon benn téere ci Sëñ Tuubaa nga xam ni ab teesam la woon pour def doctorat kon ñu ngi nuyu bu baax ak di dalal suñu sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké ibnu sëriñ Cheikh Thioro di ko dalal ci jotaay bi kon kooku may wax dafa bind benn téere boo xam ni teesu doctorat am la waaye wax na démb bi muy def xafla tawqin bi ci Touba ni bi mu ko njëkkee proposé naari li bi ni ko dama am benn thèse boo xam dama koy bind ci ku ni wax Cheikh Ahmad Bamba naa danga ko laaj man huwa haakar rajo ñun xamuñu kooku de danga ko laaj kan mooy Sëñ Tuubaa li bi bi ñu ko xelal ne ko nag sa thèse bi mënu si koo nangu ndax man nga noo bindal loo xam ni suñu la waree corriger wala ñu war laa critiquer duñu xam maam ki ñu bindal mooy kan moom tamit loolu gën ko yokk courage mel dañ ko pikir mu dem jël mbindi Sëñ Tuubaa yi ay Masaalikul Jinaan xasida yii mu tàggee sallallahu alayhi wasallam jël ko yóbbul leen biñ ko yóbbee ñoom tamit ñu toog di raasa ko jàng waaye biñ ko jàngee dañu ko bismillah mën nga cee bind bi mu bindee thèse doctorat boobu ba noppi am na ñoo xam léegi bu ñu bindee seen thèse mën na am B wala très B waaye excellence la ko def mooy mumtaz ni ko nag jëmm ji nga bind ëppal naa bañ a bind daal koy conseillé ko lii nii bu mu yem ci bind doctorat waaye na nga ko def ab téere boobu moom la yoon yaxal ba dimb leen ko doon signé Touba doon ko tasaare yóbbu ko Sëñ Muntaxa mu kontaan ci trop kon nag façon taxawaay yooyu
ñun loolu war a am ngir jariñu ko sëriñ fexe tasaare am njàngaleem gën a xam ne kan mooy Sëñ Tuubaa waaye du yem ci ay wax rek Sëñ Tuubaa nii du yem ci ay wax day nekk loo xam dañ koy jëmbal sur ay comportement waaye di ko jëmbal ci xam-xam te loolu kenn ko def lu ñun ñii nekk ay taalibe kenn ku nekk Sëñ Tuubaa am na fu la féete soo wéetee nga xool di nga xam ne Sëñ Tuubaa am na fu mu la féete waaye yow ana foo féete sëñ bi ana loo jariñ sëñ bi kenn ku nekk war nañ poser question boobu kon xarala yi yees yoon nañ bind trop ci ñu mën di sàkku xam-xam waaye ak di jàngale am na ñoo xam tey jàng na ba am ay diplôme yu bari te ci cours en ligne ci lañ ko amee kon loolu njariñ la waaye bokk na ci njariñ yi xam ni xarala yees am na ko moo dee tax ñuy gën a mën a sakkanal suñu waxtu day gën a tax ñuy sakkanal suñu waxtu ndax am na ci loo xam ne tey daa nga dem fa sori ngir bëgg koo am waaye fi nga toog ngay toog commandé ko wala dara daa ci jot léegi balaa yàgg kon loolu ay njariñ la kon njariñ yi bari na trop waaye ñëw ci yi nga xam ne nag ay lor la yoo xam ni da ko amee bokk na ci lor yooyu mën nañ ci jël lu ñu tuddee al usratul ijtimaaiya mooy xarala yi yees dafa dox suñu diggante tey ak ñuy waxtaan ak suñu njaboot ak di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom nga bokkal tey kër goo dem tey ku ne yaa ngi yor sa téléphone beru